seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan. yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. tabaski gi ñu dëgmal yàlla nañ ci àgg ak jàmm. sunu borom nangul ñépp yu baax yi ñu def yépp yàlla nangu ko te ñu teewe ko déwén yu bari. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ñëw ci jàkk ji fekk imaam ñu julli takkusaan mu kàbbar ànd ak ñoom di julli ci biir julli gi nag la fàttaliku ne moom julleegul tisbaar nu muy def. kooko de day àggale julli ànd ak ilimaan ndax ilimaan a koy jéng du sañ a dagg julli gi noonu waaye nag bu ilimaan ji sëlmalee na julli tisbaar bu noppee mu baa mu wat takkusaan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku fàtte woon fatiha ba rukoo wala mu fàtte rukoo ba sujjóot wala mu fàtte sujjóot ba nekk ci rakka ba ca tege nu mu koy dabaatale. waaw ki fàtte jàng fatiha ba rukoo day àggale julleem te mu noppee sujjóot xabla salaam te bu sëlmalee mu julliwaat maanaam mu baa mu julli gi. ki fàtte rukoo na ba ne ci sujjóot day jóg taxaw bu jógee taxaw rukoo sujjóotaat bu ko defee bu noppee mu sujjóot ba'da salaam. ki fàtte rukoo ba jóg taxawit saa yu ko fàttalikoo te rakka ba ca topp rukoowut ba siggi saa yu fàttalikoo day delluwaat dabaatal rukoo bi sujjóot bi nga xam moom la fàtte woon. bu fekkee rukoo na ba siggi na ci rakka ba ca topp dabaatal ko weesu na bu rakka boobay la wacc bu fekkoon rakka bu njëkk la mu ne ci rakkab ñaareel rukoo ba siggi door a fàttaliku ne rakka bu njëkk bi sujjóotu coon léegi day jàppoo ne rakka bi mu nekk mooy rakka bu njëkk mu daal di julliwaat beneen rakka jàng ci fàttee ko saar toog taaya bu àggalee mu sujjóot ba'da salaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ci bitim réew koo xam dafa bëgg a takk soxna ci ahlu kitaab ñi nga xam duñu ay jullit waaye lislaam maye nañu takk leen te foofa kilifteef demu fa noonu koo bëgg a takk soxna nu muy demee kilifteef gi. waaw fañ baaxoo maye bu fekkee ñoom mairie ba wala seeni église ya nga xam ne ñoom xëy na dañ fay maye mën naa dem foofu ñu maye ko bu fekkee ñoom dañoo bàyyi jigéen ji mu tànn boo xam kilifa yi kum def kilifa am ci ñam bokkal diine kooko mën na ko maye su boobaa wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku yor ñaari soxna seet na soxna si wéradi dem hôpital ñu tere ko liggéey ba tax mënatul togg mu ne ñàkk togg gi ndax day jeexital ci ayu panaan mi wala déet. ñaar yooyu jotewuñ dara ginnaaw mën naa jël ayam ci panaan moom dañ ko war a jox ayam ñàkk mën a togg gi nag loolu wéradi la bu ko mënee mu def ko waaye su ko mënul ne loolu du ko xañ ak ayam ci panaan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jënd xarum tabaski ci xaalis boo xam ne lewut ndax bu ko tabaskee dana am tabaski. waaw xaalis bu lewut moom ku ci jaamu yàlla it des la ko nangul ndax dañoo bëgg nit ki li muy jaamoo yàlla nekk lu mu moom. xaalis bu lewut nag ki ko yor moomu ko kon munu caa jaamu yàlla guñ nangu ndax yàlla dafa teey dafa laab dafa sell lu set rek lay nangu. aj Makka ak yéen baax yépp koo xam ne ala di nga ko defee lewut doo am tuyaaba dara tuyaaba doo ko am na daal ay yàpp xëy na mën na ko jariñoo ci kaw noonu waaye jëmmi yoolu tabaski moom du ko am ndax tabaski ki am jël alalam jum moom jaamoo ko yàlla kooku la ñuy bindal tuyaaba wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ginnaaw lislaam daa sant ab julit mu rafet njort nee na jamono yi ñu toll nga xam ne naka la ñu mën a jëfandikoo rafet njort ci anam goo xam ne borom du ci loru. waaw rafet njort daqut wóorlu ci misaal booy leblanteeg nit ngeen bind ko wutul koy seere loolu tekkiwul da nga ñaaw njort ci moom kon lépp looy def mu war a ami seere nañ ko wutali seere bu dee lu ñu war a bind nañ ko bind bu laajee jël ak teyle nga jël ci ak tayle ngir bu fayit nga mën a fay ko ci loolu daqoon di wut ak rafet njort. ñaaw njort gi la am tere mooy dara xew nga firi ko firi mu ñaaw nit def dara nga ne nangam la ci jublu jàppal ne nit ki li ñu lay war ci kaw rek jàppal loolu nag bokkut ak ci jëflante moom yi lislaam teg ne bu ñuy jëflante nañ ci jaar yooyu ci nga jaar waaw bu laajee wuti seere ñu wuti ko bu laajee
garanti nga wut garanti yooyu yëpp daxonti wut ak rafet njort moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ab sëy dëgg-dëgg nuñ ko war a fase. waaw ab sëy di niñ ko war a fase mooy ki bëgg soxna gis ki mu bëgg wala ñu gisal ko lañ war a njëkk a lijjanti ndax war nañoo mën a ànd ci sharia loolu mooy li jiitu. loo xam ne ku ñëw di ngoros doom wala nga def ci ngoro ji yéen naan ñëpp war ngeen a lijjanti ba xam kii dagan na wala daganul ci ak mbokk wala nampandoo wala goromle yi nga xam ne yëpp day tax ab sëy di am diggante ñaar ñi wala di ñàkk am loolu dañ ko war a lijjanti ba mu leer bu leeree ne dagan na ko nag ci wet yëpp suwaa nag ñu door dox jéego yi ci tege mooy dem sàkku sabablu ko mooy ngoro joxe sa kàddu buñ la ko nangulee bu waxtu fas jotee nga ñëw indi cen wala lu ko jiitu kilifa yi jigéen ji nga xam ne ñooy ay way juróom ñoo koy fas wala kuñ jox seen baat ñoom wala kuñ jox seen baat ñoo ko war a fas bu ko defee góor gi moom mën naa ñëwal boppam mën naa yebal ku ko neex mu nangul ko ñu fas ne may nañ ko diw ne nangu na loolu mooy taxawal ab sëy su ko defee nag xëy na fii ni muy demee nga xam ne léeg-léeg ñaar ñi takkante mën nañoo doon ñu xamul dara ci diine dana jaadu ci imam buñ dikkee balaa fas mu wóorlu na laaj ñaar ñi luñ bokk laaj ba xam ndax jigéen ñi mas naa la ci ab sëy ak kañ la ci jógee ngir xam ba xam ndax dagaan nañu maye ko fi ne nii wala déet yooyu daal lu jaadu la ci jamono yi ñu toll wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku yor ñaari soxna daa gis ne fii bu seen soxna si amee gone jigéen góor gi day tuxu ci nekk am gone di fanaan ca ka ca des xëy na ci bëccëg bi dana ko jox ak xam yëpp di fa ñëw waaye nag fee lay fanaan am ñoo xam dañuy toog ne lu mat ñeent fukki fan am ñuy toog leneen muy laaj ndax noonu la war a demee. waaw jigéen di am doom du ko xañ ak ayam ci panaan ndax panaan mi du rek jaxasoo ñu wax ne jigéen bu amee ayam bu dikkee dañ ko war a jox doonte dafa am gàntul sharia wala mu am gàntul aada mooy dafa wéradi ba mëni du jaxasoo moom du tey moo war a jël day war a jël ak ayam gàntul sharia mooy mëni su jotee moom ndax dafa gis baax wala dafa nekk ci meret du tee ak ayam dañ ko war a jox ndax du rek jaxasoo gi waaye wettalante geeg gi ci aju yëpp. léegi nag bu fekkee jigéen ñi jubóo nañ ci ne ku am doom may sa moroom nangami fan loolu moom sañ nañ ko ñoom jigéen ñi buñ ci jubóo rek mën naa nekk nga xam ne dañoo jubóo ci ne képp ku am doom daal fii ak nangami fan moom sak ay ga nga amoon ke ca des da koy jël loolu bu leen neexee sañ nañ ko def bu fekkee waxuñ ba jubóo ci am doom wala wéradi wala gis ngant du xañ jigéen ak ayam ci wàllu panaan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dem ci jàkk dugg fa def tahiyatul masjid toog mel na ñu jàng ay kaamil wala yu mel noonu ginnaaw ba mu génnaat waaj dellusiwaat ndax bu dikkaatee day def tahiyatul masjid. waaw ci mazhab bi dañuy wax ne bu fekkee dafa génn ànd ak yéene dellu si te yàggut fa su dikkee du jar muy baamu tahiyatul masjid xëy na mel dafa ne ci biir jàkk ji mu génn yeesal dellusiwaat su boobaa du jar muy julliwaat tahiyatul masjid. waaye nag bu yàggee loolu mu door del ci moom day def tahiyatul masjid wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na der bi nga xam ne moom la ñuy fees ci xarum tabaski buñ ko weeree ba mu dana mën a julli wala dafa am leen luñ ci def door ca mën a julli. waaw deru xar de buñ ko rendee xar buñ ko xasee rendi léppi xar ma laab na kon der wa day nekk wu laab buñ ko defaree ba mën caa julli mën nañ caa julli. ñaare nag ngir mën caa julli faaw ñu defaraat ko amuñ koy def ngir mu nooy ba nga xam dana neex a lem waaw waaye jëm mi fekkee ne xar mi ren nañ ko daal ba noppi rek dar wi laab na lépp dar wi laab na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa julli woon ci misaal tisbaar nee na ba sëlmal bay def ay lawraatam door a fàttaliku ni moom kat ndeke njàppam tojoon na njëkk muy julli kooku nu muy def mooy day dem jàppi te julli tisbaar. nit ki saa bu fàttaliku ne julli gi bi mu ko julli laa wutoon rek julli ga baaxut amu ci bàkkaar ginnaaw moom da ko fàtte bu jiite woon ay nit it du jar mu leen wax dara ndax ñam jiite moom seen julli baax na bu fekkee yëguñ ko woon te moom it fàttaliku benn yoon ba sëlmal kon ñoom seen julli baax na moom mii doon jiite nag la jullee baaxut kon bu dee moom kenn la
wala dafa nekk ilimaan wala dafa nekk maamoom saa yu fàttalikoo daal ginnaaw bu mu jullee ba sëlmal ne bi muy julli laabud na dem jàppi te julliwaat wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyi ay doom nee na ka mag ca doom ya bu ñu waxee nañ miraas rek nee na muy kanafal maanaam di gàllankoor miraas mi nee na ba far bu dee ak bàyyi ak jur ga lu ci bari dee muy laaj ndax loola suñuy miraas dañ koy wàññiwaale ak moom mi ko yeexa miraas teg ko ci bakkanam dañ ko xëy sëf moom wala déet. waaw li mat a lijjanti de mooy nit bu faatoo du caa génne kenn nit rek mooy am atte ci ne nañ miraas ñu miraas wala ñu bàyyi kilifa ya seq miraas ma doon kilifa ka faatu ñoo ñoo war a taxaw ba njaboot gi ndax ki mag ci doom ji kenn la ci doom yi ëppali wut ci njaboot gi benn cër bu leen da leen a mag waaye moom ñoom ñoo tolloo ñoom ci alal ji kon seeni kilifa ñoo war a taxaw ba ñu miraas ko kenn ku ne jox ko àqam miraas it lu mu gën a gaaw moo ci gën njëkk ñu miraas nag lu sànku ci alal ja te du jëfi kenn day jàpp ne ndogalu yàlla kon ñun ñëpp la seen alal yàqu waaye bu fekkee ne nit a ko sàggane ba nga xam ne ni moo ci def lu jaaduwut boobaa moom day jàpp ne moom moo ko sànk waaye bu fekkee nag dogalu yàlla la yóbbu nañ leen fi ñu war a yóbbu daan def leen li ñu war a def suñu borom dogal ñu dee wala ñu sàcc leen su boobaa nag musiba mu dal ci njaboot gépp la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyi toolu mango ak juróom benn parcelle nee nañ parcelle bi ñaari jaay nañ ko waaye ñeent yi kenn jaayagu leen muy laaj ndax loolu ñu jaay dañ koy miraas wala dañuy bàyyi ba lépp jar nee na buñ koy miraas it ñu koy miraas ndax ki faatu nee na ñetti doomi jigéen la bàyyi ak benn bu góor akub takkoo waaw kooku de bu faatoo dañuy jël sumunu alal ji buñ xaaja alal juróom-ñetti xaaj benn ba soxna see ko moom wicceemu alal ji li ci des nag dañ koy def juróomi cër yu tolloo jox góor gi ñaar ñetti doomi jigéen ñi ku ne jox la benn xam lañ koy miraase nan nañoo miraas xaalis bi fi teew nag bu fekkee aajowoo nañ ko bàyyi ba la ci des jaruñ miraas ko bu fekkee dañoo bëgg it bàyyi ba lépp jar nga xam ne xëy na ñoom kenn aajowut ci alal ji fi nekk bu leen neexee bàyyi lépp ba lépp jar nekk benn xaalis ñu miraas ko benn yoon lu ci nekk mën naa nekk waaye bu fekkee aajowoo na nag sañ na ñoo miraas li fi nekk waaye su boobaa daal soxna si takkoo boobu dañ koy jox sumunam li des ci alal ji nag ñu def ko juróomi cër jox góor gi ñaar ñetti doomi jigéen ñi ku ñu jox la benn wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon wax ak doomi bàjjenam di jigéen nee na bëgg ko takk nee na mu ne ko nag sa soxna si nag nee na mu ne ko kooku fase naa ko bu yàgg mi laaj ndax loolu di nekk fase mu tab wala déet waaw bu fekkee li wax dëgg la bu fekkee fase na ko bu yàgg moom daa ñëw nettali ko la mu amoon bu fekkee musu koo fase nag loolu waxul dëgg la dafa nettali loo xam dëgg ndax fase naa ko bu yàgg mooy ne waxut ne bu ne woon nag fase naa ko nii léegi loolu fase mu tabbi na waaye fase naa ko bu yàgg moom daa nettali ne dara amoon na bu fekkee loolu amoon na kon fase mi amoon na bu fekkee musu koo fase nag kooku daa war a tuubi ndax wax na lu dëgg te bëgg takk soxna nag jarul di wax lu dëgg wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa nekkoon ak way juróom amoon yéene bu tabaski gi ñëwee mu jëndal ko am tabaski far way juro wàcc liggéey njëkk loola ndax dana mën a wéyal yéeneem jooju. waa ci madhabu al imam Malik de dañuy sib tabaskil ku faatu lu dul ne moom aji faatu ji moo ko batale woon mbaa mu dénkaani woon ko bu fekkee moom góor gi mu amoon yéene ji bu faatoo moom mën na ko saraxel mu defal ko leneen waaye moo gën nag mu koy tabaskil dañ ko sib ci masab bi fekkoon nag moom góor gi faatu moo amoon yéene ji wala mu dénkaane ko su waa nag mën nañ ko wéel wallahu taala alam. yow mu arafa nag mooy juróom-ñeenteelu fan ci tabaski yu bari nit ñi dañ ko ci wax ndax mooy bis bu waa Màkka taxaw arafa wala waaye réew mu nekk wala barab bu ne sa juróom-ñeenti fan ci tabaski mooy yow mu arafa ña nekk Màkka bis ba ñuy taxaw mën naa wuute ñeneen am na ñu leen di jiitu am na ñu leen di mujj waaye li borom xam-xam yi saxal te mooy li dëgër li lëng ci waxee mooy réew mu nekk sa yow mu arafa mooy sa juróom-ñeenteelu fan tabaski kon loolu daa war a leer nit ñi ñii wax ne mooy dañoo war a ànd ak ñoom bàyyi wuñ xel ne am na jullit ñoo xam ne jamono yi ñuy taxaw arafa ñoom ñu ngi seen guddi boo waxee ne kon bu ñuy taxaw arafa yow moom nga war a woor kon ñoom dañuy woor guddi loolu rek day firndeel ne ndax arafa makaan la ak zaman makaan bi nag benn la Makka la am foofu rek la nekk waaye zaman bi nag bërëb bu ne dana ko am mooy réew mu ne sa juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy sa yow mu arafa
moom lañ bëgg nga màggal ko moom lañ bëgg nga wormaal ko loo ci man ci lu baax nga def ko loolu def ci lu baax yokk ko ci ndax jëfal ci yàlla lu baax moo ko gënal nga jëfal ko ci yeneen bis borom xam-xam dañuy wax ne fukki fan yi jiitu ci tabaski ay bëccëgam moo gën ci at mi